asalaamaaleykum wa rahmatulah vidéo bi nag du gudd waaw vidéo bi du gudd juste rek pour alerter coalition ñamu mbaam coalition comment dirais-je ak lu saytaane jiite ko ki ko jiite di Karabal la sorcière dëgër mu soor dafa am ku ñu woo sànq kooku woo ma ni ma man de waa coalition bi dañ maa woo te buñ la woowee li ñuy bëgg a dëgërale seen waxi coalition mooy dafa am turi responsable yu bokk biir Pastef yu ñuy tudd ci naan leen ñoom sax bokk nañ ci biir coalition bi uniquement pour mën a laytaay seeni wax te man de wax dëgg yàlla man ñaar ñun ci tudd muy Fadilou Keita ak Dame Mbodj man gëw ma ko waaw man personnellement gëw ma ko mais ñi nga xam ka nga xamante ni moo woo waaja di ko wax loolu la ko wax ni ko Fadiloo ngi ci Dame Mbodj a ngi ci kon ñëw leen ngeen bokk ci coalition bi man nag damaa yoratul numéro Fadilou yoroon naa ko mais sama téléphone bee ñu sàcc ci la nekk sinon man maa doon woo Fadilou Keita en personne wax ko bu ko defee moom mu lijjanti loolu parce que nit ñaa ngi war di yàq daram ci wax jooju Dame Mbodj moom man gëw ma ni bokk na ci yor ma numéro bi ku ma ci yoroon sa numéro du ma def vidéo bi maintenant nag ni koy defee ñii di ci tudd ñii mën nañ cee tudd yeneen responsable yu nga xamante ni si xëy na yëguñu tinuñu li nga xamante ni moo nekk di daw waaw vidéo bi nag ku ko jot jottale ko Fadilou Keita parce que nit ñaa ngi wër ci nee nañ ci coalition boobu lañ bokk te bu naan la ñëwal bokk ci dañ lay limal tur yi ñi bokk Pastef man ñaar ñi lan ma limal seeni tur moo tax ma def vidéo wax ko ci buñ ma limaloon keneen ni dama naan tudd nañ ca keneen kon nag Fadilou na lijjanti loolu man de personnellement bu ma wooy ma jox ko numéro ki ma woo waaw man bu ma wooy ma jox ko numéro ki ma woo ok donc nañ lijjanti loolu bu leen fi nekk nag bu ngeen amee seen coalition amoo leen nit ñi bu leen fi fenal kenn waaw bu leen fi fenal kenn naan diw mi ngi ca ak diw ma nga ca ñi ngeen di wax kenn nekku ca loolu du dëgg man de gaw ma ko waaw mais daal lii moo fi jot a xew